voilà ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun suñu ay différents émissions seen bi di Buzz SN TV comme ni ngeen ko xamee dañ ciy dalal nag ñoo xamante ni macha allah seen xam-xam màcc na lool ci yitte li nga xamante ni rek moom mooy jaam ñi tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Fall Khattaba di sëriñ bu mag macha allah boo xamante ni lépp lu soxla diis rek boo ñëwee ba ci moom nga daal di ree balaa ñoo xuus ci lu ñuy waxtaanee sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax am mbégte jàkkaarloog yow bàyyi la nga nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN TV. asalaamaaleykum soxna si ñoo ngi leen koy delloo. di leen nuyu di leen siyaare di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa képp kuy seetaan suñu jëmm jàkkaarloog ñun rek yàlla na saa borom defal la jàmm. te barkeel ñëpp musal leen te def jàmm ci réew mi barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ bi comme ni mu présenté noonu boppam tey nag ñu toog ak jëmm ji di Serigne Cheikh Fall Khattaba nekk koo xamante ni nag macha allah xam-xamam màcc na lool ci yitte jaam ñi faj ko rek moo ko tax a jóg lu ñuy dooree sëñ bi moom mooy wàllum seet moom la ñuy dooree. gis nañ nit ñi dañuy seetee ci li nga xamante ni moom mooy suuf ñii di seetee ci li nga xamante ni moom mooy ndox ñii di tëdd di def ay di saxaar yow nga ne xottu gerte ngay seetee. waaw xam nga seet moom day xam-xam bu yàgg ci àddina di xam-xam boo xam ne day xam-xam bu wér di loo xam ne ni mooy bu ñaan doonoon néeg da nga naan mooy bunt bi nga xam ne ci la nit ñi mën a jaare mën a faj aajoy doomu aadama. yàlla dogal na nag façon seet yi am ci réew mi yëpp xam naa ko yëpp mën naa ko tamit yëpp laa daan seet yu ci bari dama daan seeti xiraatul kax fi mooy baaraam yi dama daan seete pettaaw dama daan seete ndox damay seet façon seet yu bari xel mu nu jom ram la mais jamono bii ma toll nii seet gii may seete dafa nekk seet gu kamaal goo xam ne nii amul benn mbindeef ci àddina bu may xoolal sa mbir ba noppi te néewoo ma sëñ bi li ma wax nit mosuma ko wax. ci xottu gerte yi. loolu nag li ko waral mooy xam-xam la xottu gerte yi nga gis nii saa borom dëxëñ na ci baatin ak xam-xam boo xam ne nii saa bu ma ko tiimee. moo xam nit ki daa toog ak man moo xam damaa woo moo xam damaa jox turam ak tur yaayam. ma wax ko ci boppam loo xam ne moom rek moo ko xam ak boroomam. te seet gi li ci doy waar mooy. da lay génneel avant fi nga toll ak après. ba noppi wax la sa solution. wax la fi nga war a jaar boo dee nit koo xam ne nii dangaa am jafe-jafe xam nga doomu aadama ñaari saa bu jëlee téléphone am di woote rek am na itte ju tax muy woote. waaw du seet goo xam ne nii da ngay tàndale wala maanaam li tax nit ki di woote ci saa si moom da nga koy wax seet gi. loolu tax ma gëj a seet yeneen seet yëpp moom jàpp ko di ko seete. ndax seet la goo xam ne kat ñaare du ma ci jàkkaarloo nit waxtaan ak moom mukk te tuurul ay xéwal. ci xottu gerte yi loolu wallaahi al-azim. waaw du seetu caaxaan. te nag du seet gu yomb. bu doon wër Sénégal fii junniy sëriñ boo leen dajale woon juróom-ñeent fukki xamuñ ko waxuma la ak di ko man waaw kon jàppoon ni kat gerte. lu ñuy yëy xam am na leneen nag lu muy def lu dul yëy rek. gerte waaw. xam-xam dafa làqu rek waaye soriwul. te mag ñi fi newoon ñi fi jiitu woon seen lépp dara doon toon hasard lu ne rek amoon na luñ ci xam wala luñ ci man luñ ci daan def rawatina ci wàllu hasard ak tegtal. ci aada. wax nga ko sa biir wax léegi seet buntu la boo xamante ni. ci ngay jaar pour xam lan ngay liggéeyee la ngay liggéeyee ak ki nga xamante ni moom moo ko yittewoo. waaw xam nga tey boo tawatee dem hôpital. médecin yi doo ñëw rek ñuy xotte wala nga ñëw rek ñi lay def ñuy bindi garab na la naanal. saa boo ñëwee dañuy jël ay machine teg ci sa yaram laaj la sa tawat fu mu toll. noo koy yëgee nu sa degré metti toll. fan ak fan mooy metti bu dee dañu yor appareil dañ koy teg fu ne xam yow lan moo la dal. ci la ñuy xam doosu garab bi ñu la war a jox. ci la ñuy xam turu garab yi ñu la war a bindal. ci la ñuy xam bu fekkee leneen lañ la war a fajee ñu fajale loolu. loolu mooy seet ci ñaan yàlla. doomu aadama bi ñëw ci yow rek ne la sama itte nangam la wala dama am problème wala mu jékki-jékki rek am itte bopp te waxuloo ko. nga xam ne ñoo xam dañuy toog seen kër am seen itte duñ la wax dara dañ jékki rek woo la téléphone. yàlla maa bëgg nga seetal. li ñuy seet mooy ndax danañ gis sëriñ bu leen mën a gis ci seet ba man leen a dimbali. soo leen gisul dañ naan la baax na jërëjëf xooli beneen sëriñ soo leen gisee nag dañ naan la sëñ bi yow mii laa doon wër. te loolu moom suñ borom defal na ci xaas ndax yaakaar naa nit wooguñu téléphone.
ne ma li ma doon bëggoon a xam moom loolu moom suñ borom dogal na amagut ci kàttanu yàlla képp ku ma masa woo am na ñoo xam ne egg nañ sax ne ma sëñ bi yow nag maa xam wala dañ maa wax sa mbir waaw loolu nag seet gu wér moo koy def moo ko man moo mën a génne nit ki doomu aadama bi nga génneel ko ci jëmmam loo xam ne xam na ne lii moom rek moo ko xam moog yàlla mi ko bind am na solo li nga wax kuy làqatu du ko wax seet jooni boo leen ko bëggee da ngeen di ñëw ci ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Cheikh Fall Xataaba mu wax leen ci seen jëmm loo xamante ni maanaam dara du ko dindi ci xottu gerte yi nga xamante ni moom la yor bu ñu jógee sëñ bi ci seet dañuy ñëw ci beneen ponk boo xamante ni macha allah Sénégal ñëpp nangul nañ la ko ni da nga koo mun lool muy noob sëñ bi ñëwal ñu ci noob. xam nga noob dama ko yàgg wax ne leen doomu aadama yàlla daf koo fonk te yàlla dafa bëgg nit ndax dafa wax sax ne wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila yàlla nee na li ma sàkk ci kaw suuf ñuy dox lépp doomu aadama moo laa ci gën a bëgg te asamaan ak suuf li muy rëy lépp suñ borom doomu aadama yi la ko terale jinne li muy am doole eggul fii nit nag moo xamul boppam de ndamoo jinne mais nit du moroomu jinne déedéet ci ko xam ndax nag waxalama aadama lasma a kullaha suma xaraloom xalal malaayikati yàlla dafa jël doomu aadama xamal ko xam-xam boo xam ne nii jinne xamu ko jinne li muy bari xam-xam mënta defar sax avion jinne li muy bari xam-xam mënta defar oto di ko dawal ci kaw tali bi mënta defal gaal teg ko ci kaw ndox mi mu dox loolu xam-xam boobu yàlla nit rek la ko may xam-xam bi ne si doomu aadama nag doomu aadama moo xamul boppam waaye li ko yàlla mayu ko kenn loolu nag moo waral fonk ko yàlla fonk fa tax na yàlla dafa bind nit ñi mais bi mu leen bindee ba pare dafa jël kenn ku ci nekk mu boole la ak say rawxaani ak say xuddaam ak lu ne ñi di la wéttali ci sa jëm ndax yow nit ki yow rek booy dox yow xam nga ne du yow kese yaa dox am na leneen loo àndal lu dul yow kese loolu nag rawxaani ya la li fi ak sa ruu mi ngi dund ci kaw suuf ngay dox loolu day présence sa jëm loolu mooy waral ngay am yëg-yëg boo tëddoon ci fii di nelaw léegi nii bu nit duggee ci néeg bi donte yaa ngi ci biir nelaw yi nga yëg ko sa yaram dëgg la loolu mooy ruuxaaniya yàlla mi def loolu nag moo waral doomu aadama du xar du béy moo xam da ngay ñëw jël buum rek yeew def nu la neex wala jëmale fu la neex boo gisee sëriñ su bari mënuñoo am résultat si noob lii moo ko waral mooy xamuñ fi ñu war a jaar doomu aadama nit dafa am heure am waxtu am ba ci couleur nit da koy am yooyu yëpp boo ko xamut ci noob da nga yàgg échec ci noob man nag li tax saa borom defal ma tawféex may jàpp nit ku ñuul ak nit ku weex ci noob yooyu yëpp damaa dem ba dajale ko ba noppi xam xel mënu jom muy xam-xamu biddiw bépp sëriñ boo xam ne waxtaan nga moom mun la am naa xel mënu jom xamal ne kooku jàpp doomu aadama jafewu ko ndax doomu aadama daa am heure yu ñu koy jàpp te sëriñ su bari xamuñ loolu da nga gis sax ci internet bi ku génn rek naan maa ngi maye lii nangam ci noob loolu boo ko doon def ba déwén doo am résultat loolu nit ñi nañ ko xam noob dëgg daa am heure am temps am waxtu nit kuy dox ak wax nii mënoo ko jàpp déedéet maa la ko wax de yàlla loolu su boobaa kon doomu aadama lim doon day des dëgg la yàlla dafa fonk nit dafa am heure buñ koy jàpp gis nga doomu aadama boo xam ne tëdd na bay nelaw rawxaani am day nelaw comme moom su boobaa waxtu yu am na ci waxtu yoo xam ne bu jotee bis bu ñu la defalee li ñu la defal ba fasal la ba sampal la kenn mënta tee boo yeewoo doo ko yeewwaale fi ne noob gu jàpp fu dëgg nit ki lay yeewu rek bu nee xifeet ci lay yëg ne noob maanaam yëf yi jàpp na moom ci la koy yëg saa bu nelawee ba yeewu ci biir nelaw yi la koy jàpp waaye bu yeewoo rek yëg ko mooy bu fekkee ku mu bañoon la ci sens yi xelam day daal dina ci moom bi xelam nekkee ci moom itam dootul nekkati ci moom ci ay ci jàmm lay nekk ak moom mooy day daal tàmbali di ko xalaat wala mu jékki-jékki rek xolam tàmbali koo xalaat wala mu tàmbali di fàttali ko fu ñu jaar wala lu ñu seq booba jàpp na booba noob gi jàpp na bu doxee tuuti rek da ngay daal di gis mu daal di am yëg-yëg moom da ko gis force wala mu woo ko léegi moom wala mu jéem a dégg ko wala lu ko mooy du am jàmm tout le temps xel mi du génn ci moom waaw loolu mooy noob gu jàpp dëgg ñun noob gi ñuy liggéey buñ la ko defar 3 jours lañ liy defar suñuy liggéey bi noob bi ba eggal 3 jours yi bu ma tee sëñ bi 3 jours nga jàpp nit ci noob amul werante nay tubaab nay nit ku ñuul ku mën a doon ci àddina turam rek lañ soxlaak date de naissance am bu dee góor a dana la topp ne xaj bu dee jigéen dana la topp ne xaj te du ko sañ a bañ foo ko jëmale mu jëm fa loo wax mu def ko waaw loolu xam-xam moo koy def te yàlla dogal na am na fi waaw doomu aadama yi dafa bari ñoo xam ne nii
dañ lay indil noob nga jekki rek di leen noobal doo gis résultat li koy waral mooy da nga dul xam fi nga war a jaar. ñu war a jaar ndax nit sa mi ngi mel ne ndab rek bu ñu la ko joxee da nga ko war a raxas ba mu set nga soog cee def mu soog a mën a jëriñ. waaw am na ñoo xam ne nii seen yaram ni mu mel ak ni mu taqe boo leen doon nob nii rek mënoo leen a jàpp. loolu nag sëriñ su bari xamuñ ko te loolu xam-xam la boo xam ne daal suñ borom a ñu ci defal xaas bu baax a baax te suñuy résultat mi ngi fi. mi ngi feeñ suñuy téléphone a ngi nii. bis bu set ma dégg dinaa la tudde doom ci noob ak leneen ak leneen. kon loolu nag sant la bu baax a baax. bisimilah. noob dafa bëri façon comme ni nga ko waxee tout à l'heure dafa am yoon bi nga xamante ni foofu ngay jaar pour jàpp nit ki ndax sëñ bi yow di nga noobal koo xamante ni diggante copain ak copine ñu sëyagul. waaw noobal dañ koy def. dañ koy def maanaam nit ki nga xam ne bu wala leeree ne kii sa ñaari seen diggante du diggante caaxaan. farataa leen tax a jóg. nit nag du ñëw rek ne ma noobal ma kii wala dama koo bëgg. ma engagé di la noobal. waaye léeg-léeg nit ñoo fi koo xam ne naan la sëñ bi de man kii dama koo financé di ko fayal jàngam di ko defal lii naan ba dernière heure mu bëgg maa wan ginnaaw. wala kii dama koo taxaw góor gi dama koo jàppale ba mbiram tàmbalee soppi bëgg maa wan ginnaaw bëgg a takk keneen. xeet yu mel noonu ci laa gën a sawar su boobaa moom daanaka mën naa ne la téyel sa xaalis sax ba ma pare. ci li ngay def. waaw ndax bu ma leeree maanaam yow mi dañ laa nar man ku ñuy néewal doole la saa borom dogal mënuma koo muñ. dëgg la nit ku nekk li la yàlla dina toog. waaye ki ñëw ci man ne ma sëñ bi damaa am jafe-jafe ak nit léegi la ma def ma dem ba xam ne lii mu ma wax dëgg la. engagement ba mu ci am moom bu ko raw laa ci am man tamit. te bala ñoo tàggoo incha allah ajoom fajo. ajoom fajo waaw. leer na Sénégal la ñëpp d'accord nañ ni da nga mën lool li nga xamante ni rek moom mooy nopp ndax yow sëñ bi sa nopp bu xasee ba jàpp dootul dañ. déedéet nopp gu baax dëgg bu jàppee du dañ. déedéet mënta ne. nopp gu baax dëgg. bu jàppee du dañ. waaw parce que la koy tënk ak la koy und moo tax ak la leen di xas di boole. waaw gis nga dafa am loo xam ne moom fu mu xasee ànde ci àddina. loolu diggante boobu dootul yàqu. noob yi ñuy def nag dafa am ñaari façon parce que am na jigéen gi nga xam ne ni daa am ku mu nekkal bay sëy ak moom ci biir këram nga xam ne mi ngi ci këram mais seen diggantee mënta neex. kooku am na yeneen façon noob yi ñu koy defal yoo xam ne du bokk kii nga xam ne nii ki mu bëgg nekkuñ. comme tey ñi nga xam ne seen biir sëy néegu sëy lañ ne am seen jëkkër. seen jëkkër dem nañ ba gis ko muy xaw a soppiku wala nam leen joxewoon boppam joxewatu leen bopp. xeet yu mel noonu daal. kooku dafa am yoon wuñ koy jaarale woo xam ne moom ci biir këram mook jëkkëram danañ mel ne mu doog soow te insha allah bu dee ku bañ wujj bu moytu dootu ko am ci àddina moom. dootu ko am déedéet. loolu xale jigéen ñi xam naa ne wala sa soxna yi sëy dinañ sawar loolu ci mbir moom bu ñu jógee ci wàllu nopp dañuy ñëw ci li nga xamante ni nag moom mooy téere daj dapp bi muy téere alxayri xale yi jigéen yi nag lu leen jaaxal moom mooy yéex a sëy bi dañuy ànd ak góor ñu bëgg ko lool mu bëgg leen waaye dernier moment rek bu dara desul lu du sëy rek mbir yi daal di yàqu ñu déema nag ne ma sëñ Cheikh Xataaba moo yor li nga xamante ni moom mooy dernier mot bi maanaam téere alxayri boo ko takkee rek bu soobee yàlla ñi takk la kay amul werante xam nga téere bi mag ñi boo gisee bu njëkk lam bu jafe woon ci ñoom ak loo ñaaw dañoo yoroon ay secret yoru bagage loolu nag yóbbuñ ko xam-xam la te mi ngi fi te saa borom dimbali nañu ba jot nañ ci téere bi soxna si nga xam ni mooy defar téere bi nga xam moo koy aw ci loxoom sëy na juróom benn fukki at mës sa fay mës sa ñaan baat ki koy aw waaw moom moo koy aw ci loxoom ñun buñ ko defaree ba pare dañ ko koy jox mu aw ko téere bi du téere bi kese dafa ànd ak ay cangaay yi mu àndal li muy dindi ci nit ki mooy bu fekkee rab a ko tëye xam nga dafa bari jigéen ñoo xam ne nii rab mu leen gàllankoor ba duñu am jëkkër nit dana leen bëgg ñëw di nekk ak ñoom bëgg leen a takk waaye saa bu bëggee wax farata ñoom soxna si ci boppam seen rab day tax moom waa ji day xëy rek wan ginnaaw xam nga am ñoo xam dañ leen a dij ndax ñaare bari na jigéen ñoo xam ne dañoo xuloo góor mu ne leen dootu leen amaat jëkkër dem def leen loo xam ne fañ nekk moom ku mën a ñëwit doo takk waaw yooyu yëpp dafa am moo tax nag képp koo xam ne dañ la koy defaral dañ la koy booleel ak cangaay yi boo sangoo cangaay yi ba mu jeex ànd naag riyaada ginnaaw timis ñoo koy liggéey buñ noppee nga soog a takk téere bi 41 jours koo mën a doon ñaawal lu la mën a dal ci àddina bu soobee suñ tuwaa da nga am borom kër ak noo mën a mel ak noo mën a mel ci 41 jours bu 41 jours yi kay biir 41 jours yi doo ko génn te déggoo alxayri bu dee da nga am koo nekkal sax ci lay gën a gaawee moom force day def farata loolu de leer na
ak noo mën a mel nag ñaawal rafetal yóodil moom noo mën a mel bu soobee si job boo amee. kon xale yu jigéen yi nga xamante ni dañoo am jafe-jafe pour dama ne dégg la alxayri lamb ñu ñëwee ci yow lamb kenn du ma xam di ko def réew mi ku fi lamb rek maa xamut wala dalaa neex li ma wax engagement la maa la ko wax gis nga téere bii may defar alxayri bii ku ko am borom kër ak koo mën a doon ci 41 jours ci 41 jours te bis mën na boo ko amee bañ a ca mat. ngaay am takk téere bi doo ko takk mukk sa déggu alxayri ak noo mën a mel nag kon téere bi dafa am lu muy àndal même bu fekkee dafa am loo àndal muy rab bi lay yàq da koy dindi rab yi ca ngaay looloo ko tax a jóg bu fekkee dafa génne sax sarax boo xam ne nii moo koy seral dañ la koy wax lu mu ci mën a doon rek maanaam duñ ko séq ak nit ci wàllu ñaanal ci nit moom te déggoo alxayri loolu leer na loolu moom amul ci wax lu ñu werante ndax saa borom mu ngi suturaal bu baax bu doon sax loo xam ne mas nañ cee digg benn yoon sëñ bi ma takkee téere bi ba tey ëmma waaye fi muy wax ak yow ni ay projet de mariage rek laa téye nii barki Cheikh Ibra Fall fu ne ñu ngi ma fay woowee projet de mariage yi taxaw na am na ñoo xam ne ci biir koor gi lañ ko bëggoon def ñenn ñi ngi xaar koor yi xaar bu ñu waree ñu ñëw waaw ñi dañ ñi takk leen ci kàttanu yàlla ah loolu leer na jamono yi rek maye ji naa ay sëy maye ji naa fii ay sëy takki naa ay sëy fii yoo xam ne ci lii lañ xamante ñu ne ma woon ñoom jàpp nañ duñ am borom kër ci seen àddina man leen jël leen seen temps rek tey maye naa leen même borom bu demee ba am ay 40 ans jëm kaw ndax as boo mën a am garaawul as boo mën a am garaawul jigéen fu mu mën a toll rek am na ku ko bëgg dëgg la doomu aadama sax laay wax ndax yàlla bu fekkoon ku rafet rek mooy am jëkkër kon ñu ñaaw fu ñu jëm yàlla dafa fexe ba doomu aadama joo mën a doon ak noo mën a mel saa borom sàkkal na la koo xam ne nii sa yow rek lay xaar dégg nga ma bu baax ak noo mën a mel nag sëñ bi ñu jàll ci beneen laaj bi jigéen ñi nga xamante ni dañuy nekk ci biir néegu sëy nag ba pare bëgg a am tuut tànk mu tëleen lool la ngeen ciy wax ak luy saafara gi dañ cee am ay yoon yoo xam ne nii képp ku fi ñëw ci lañ lay jaarale te suñ borom a ngi ci defal sutura ndax benn jafe-jafe rek lañ ci am mooy ki nga xam ni dafa am tawati hôpital kooku moom mënuñ koo faj waaye képp koo xam dem nga kër docteur ba xam ne amoo tawati hôpital nga xam ne dogali saa borom rek la boo ñëwee ñi ñaanal la ci kattanu yàlla suñ borom saafara loolu muy wàllu tuut tànk waaw ndax yàlla buur bu màgg la boo xam ne du delloo ñaanu képp ku ko ñaan te itam xam nañ yoon yoo xam ne nii képp ci jaare ñaan yàlla ci mbir mii mu saafara ko ak nu mu mën a demee nag kon ki nga xam ne nii dafa sëy ak boroom këram ay at dem ba nga xam ne am na jafe-jafe wala naqaru àdduna wala mu dem ba fa muy sëy sax amatu fa jàmm wala mu xat ci àddinaam ngir Sénégal léegi sëy moom dañ cee day mel ni doom contrat la ci te dem wut noonu waaw saa boo xamee ne ni dem nga ba am jafe-jafe boobu ñëwal si ñun wala nga woo ñu téléphone kon de xanaa Fatel war na mën a ñëw ci yow soxna ngaaka bi ndax gis nañ waaw maa ngi gis ci internet bi fi jamono yi nit ñi di ko wax bu ñëwoon ci man ma saafara ko de ci kàttanu yàlla bu ñëwoon ci yow am doom wallaahi azim bu fekkee du tawati hôpital ndax dafa am tawat yoo xam ni ñëpp xam ne ay kis ak xeet yu mel noonu day téye jigéen ci wàllu am tuut tànk ba ci ndoxam si teeg leneen waaye yooyu yëpp bu demee ba xool xam ne du loolu léppam normal bu soobi suñ tubaab bu ñëwee suñ borom may ko tuut tànk la incha allah loolu leer na ñu jàll ci beneen ponk laaj bi muy sifa uwa raxma bi wa raxma bi muy wàllub néew ka hémorroïde lan ngeen ci mën a wax ci garab bi xam nga day tawat ju soof yoo xam ne dafa bari ñu mu sonal waaye saa borom dimbali nañ ci defal ñu xaas ba réew mi ñu ne tawat yi fi am di dal ñi fi dëkk garab yi leen di faj saa borom saxal na ko fi muy xam-xam bu wér tax na ba tukkee na ci dajale nañ ay xeetu garab yoo xam ne yépp day rees mooy bi ne nii mooy lii ngay gis nii garab gii hémorroïde nu mu la mën a def ci àddina noonu la hémorroïde mën a def ndax dafa am interne externe mooy bii feeñ ak bii nëbb bii dem bay sañe di la génneel deret ak leneen boo amee garab gii po bi du jeex mukk te tàggoo moom po bi traitement bi kii une semaine doo boo ko naanee dootoo yëgati dara ci sa bopp ci lu niroog hémorroïde nit dafay ñëw ne ma damay dellu pare dama laa gis nga publicité benn garab rek mais man garabi Sénégal yëpp naan naa ko ma ne ko naanagoo gii de mu ne ma man de fi mu toll nii dem naa ba damaa découragé sax damaa bëgg a dellu pare dagg naa sama billet damay def sama opération hémorroïde ma ne ko jëru ko jëlal garab gi wallaahi asim bi mu fiy ñëwaat damaa indaaleel nit garab gi une semaine laa la wax dootoo yëgati dara ci sa hémorroïde bu dee day génn bu dee génnu tëg ndax hémorroïde day tawat yoo xam ne tawati deret la tawati deret nag boo koy faj da ngay faj sa deret te garab gi deret lay faj
ni muy fajee hémorroïde bi nag bu dee góor noonu la koy dollee impuissance day yokk sa kattan da lay lekk loo boo koy soog a jël fan yu njëkk yi da lay tekki day raxas sa biir li muy njëkk a def mooy dawal sa biir waaw xam nga hémorroïde seere bu yàgg sax da koy def te lii garab gi li muy njëkk dindi mooy loolu garab la goo xam ne du garabu caaxaan képp ku ko am ci àddina ak nu la hémorroïde mën a def nga tàggoog moom insha allah muy shifa u wa rahma wa rahma voilà bu ñu jógee ci shifa wa rahma dañuy ñëw tam ci li nga xam ni moom mooy wàllum néew kattan néew kattan nag yaakaar naa ni tas na sëy yu bari yëngal na sëy yu bari tam sëñ bi impuissance waaw xam sexuelle nga néew kattan moom dafa bari waaye garab a ngi goo xam ne nii nu mu la mën a def dana ko saafara bii nga yor nii gii ma yor nii li mu traitement tuutee la nii kii li muy tuuti nii noonu la baree njariñ kii traitement la maanaam 10 sachet moom ngay am mooy traitement complet bi bu la neexee nga def ko demi traitement ak traitement complet garab la goo xam ne nii bis bi nga ko jëlee ngay gis résultat bi bu dee góor bu fekkee da ngay nooyle wala doo am envie wala da ngay teel a egg wala maanaam boo xasee ba pare ci pour nga am mën a taxawlaat day yàgg day jël temps lu mu ci mën a doon garab gi moo koy faj garab gi lu mu tudd dama la koy giñal barke Cheikh Ibrahima Fall boo ko jëlee alxuwa mu tàggale la ak néew kàttan ak noo mën a mel góor gu mu mën a doon ci àddina laa la wax mu tàggale la ak néew kàttan ak nu la néew kàttan mën a def rek waaw parce que néew kàttan sax dafa bari yoo xam ne dafa bari ay façon ñu muy dalee ay nit ndax am na nit ñoo xam ne nii néewuñ kàttan maanaam buñ xasee ba taxawal danañ doxal lañ bëgg a doxal waaye am na ñoo xam ne nii jëmmi taxawal boobu mooy seen problème mooy yéex a déclenché bi am na koo xam ne day yàgg day gàtt maanaam moom day yéeg rek wàccaat am na koo xam ne nii maanaam moom xelam moo ci dut ne sax ba mën a taxawal soxna si mën naa waaj def ay waajtaayam ak yépp di ko xaar waaye dara bala cee man dara day sonn ñooñu ñëpp seen solution mi ngi nii képp ku ko am tàggoog néew kàttan te du garab goo xam ni da nga koy jël tey def li ngay def tey bu subaa ngay wutiwaat garab moom da lay faj. te traitement bi ñaata fan lay doon. traitement bi 10 jours la bu jeexee nga tàggoog néew kàttan laa la wax. te docteur Dalati. incha allah da lay delloo fi nga jógee woon. leer na sëñ bi leer na yi ngi fiy wax yëpp yu am solo la ñu tëjee rek ak combat bi nga xamante ni jamono ji moom la ñuy waxtaanee partout muy diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2. gis nañ Balla Gaye jamono ji mu ngi ci entraînement yu tar ba ñu bëri naan Siteu na wàcc li nga xam ne rek moom mooy combat bi ak ay mbokkam ci wàllu mystique ci wàllu bëre. naka nga seetee combat ak lan nga ci gis. waa Siteu ak Balla Gaye de moom seen combat boobu combat bi yëpp mi ngi aju ci Siteu rek. ci Siteu. waaw mooy bëre bu bëriwut combat bi day niil ndax ko Siteu moom gis nañ ñaari làmb mi mujj yëpp ni mu ci taxawee. bu ñëwee téye boppam kenn mënu koo daan de. te Balla Gaye amul sañ-sañ ak kattan gu mën a songe Siteu duma ko daan ko loolu moom mënu ko. Balla Gaye sañu jàkkaarloo Siteu duma ko daan. mënut loolu moom kuy fan sam say boo nga teel koo xam. ah bon. mënta amul fit ak kattan gu mën a jàkkaarloo Siteu duma ko humilier ko daan ko mënu ko. Balla Gaye ngay wax de sëñ bi. Balla Gaye men laa wax de. te loolu nag fii bu làmb ñëwee nga koy xam. Siteu moo am 1000 chance ci làmb jooju su ko neexee mu niil su ko neexee moom bu amul chance bu amee tawfeex dëgg sax mën naa daan moom Siteu. moom Siteu daan Balla Gaye. mën naa daan Balla Gaye bu wér sax te li ma la wax du caaxaan de musuma analyser làmb ci caaxaan. maa la ko wax de. làmb ju lu ma la wax ci làmb rek saa borom dogal nit ñi teg nañ ci seen bët. waaw. ndax làmb ji gis nga ci mystique. non làmb ji mystique bi sax moo ëpp làmb ji. waaw parce que Balla Gaye ci jëmmam moom xam na ne làmb ji moom mystique la ciy jéem a demee mais du kàttanu bëreet nii rek ñoom liñ xalaat ñoom mooy dajale Siteu yeew ko jàpp ko am fuñ ko dugal am nuñ ko def niñ defoon Tapha Tine amaat ci moom ndam. ndax dina yomb. te loolu képp lañ jàpp ne mën nañ ko te xamuñ ne Siteu am na gàllaaj am na wéeruwaay bu baax a baax ba noppi ndaw la te am na doole. jamono bii ñu toll nii dafa màgg. Balla Gaye làmb jii nii ñu bari dañoo jàpp ne maanaam baax na ci moom mais danger la ci moom. erreur maanaam jël Siteu erreur gënu ko rëy ci moom ci gàttal maa la ko wax de bu ko Siteu daanee fu mu jëm. kon Siteu daal su ma déggee bu baax. am na 1000 chance daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye. bu wéree te jamono bii nii loolu laa jàpp ne mooy daan Balla Gaye suñ doxee nag ba ci kanam. bu ma gisee leneen lu ma wax dinaa ko wax waaye jamono bii moom loolu laa gis man. jamono ji daal sa seet
Siteu nga gis moo féete kaw Balla bu baax a baax a baax. sëñ bi leer na jërëjëf. waaw kay. ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoog ñuy seetaan. xanaa ñaan yàlla si jàmm si réew mi ak mucc saa borom defal ñëpp jàmm ak tawféex barke maam Cheikh Ibra seen site bi yàlla na ko saa borom yëkkati ba mu egg fu ngeen bëgg mu egg fa ci barke Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Fall jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Xattaba moom la ñu dalaloon fii ci Buzz SN TV gis ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ni indi na ko ci wàllu xam-xam képp koo xamante ni rek yi nga xamante ni lim nañ ko fi ak yeneen yoo xamante ni rek yittewoo nga ko boo ñëwee ci moom rek say aaju daal di faju di leen jox dig daje très prochainement ak beneen invité merci.